salaamaaleykum dal leen ak jàmm Sud de Dakar insécurité bi de plus en plus moo ngi en place ci sunu société plus personne n'est à l'abri il suffit que ngeen génn ci mbedd mi ngeen laajte la plupart des réponses yi ngay am lu jëm ci wàllum insécurité mii dañ laan ne nekkuñu ci sécurité li waral loolu nag mooy nombre d'agressions et de vols yi ñu constaté ci biir dëkk bi mu am benn phénomène boo xamante ne dañ ko commencé seetlu agression wala vol yi impliqué ay borom saret nag de tout temps dafa nekk benn moyen de transport de marchandises ou de personnes yoo xamante ne dafa bokk ci nuy réalité seen image nag moo ngi dégradé li waral loon nag mooy agression yi comme ni ñu ko waxee woon sànq la dernière en date moo ngi xaw ci banlieue bi nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partager ko comme ça ñëpp mën say jàng ñu mën a identifier ñi def lii nii sur ce mën nañ dem. Dégg tuuti mu ngi mu koy gis naa la. gis na leen gis naa bi ñuy tege. gis nga mu ngi xool. Pod di dof. jënd. dañuy doon. ñu def ba évolué parce que boobu yoon bi leerul woon. Ismaïla la doon te bokk ñaar. waaye yaa ngi mooy dof. ñu bëgg seen leen xamee. ñii kay su ma leen gis leen xamee ñëpp ñii ku moo ci gis xamee naa la. seen jël li boo dee ba xoolaat vidéo yi di nga xam. ak fas bi rek fas yi mu xasee ba gis rek yam. ñii kay évolué doomu ren la ñii attan ñu xar bi sax ñoom ñëpp. c'est nag dëkk bi tamit nit ñi léegi ñoo doy waar quoi man ñii su ma leen gisee fenn ñoo xaar. am na baax na waaw nice c'est bon. comme ni ngeen fi gisee animal mbir maa yi nii affaire bi nag nekk na loo xamante ne dafa doy waar waaye souvent na ab sàggante am na si borom xar bi le fait que mu tekk xar bi bàyyi ko si mbedd mi sans surveillance loolu erreur la waaye n'empêche que loolu yàgg nañ koo def sans pour autant lii nii am si beneen constat bi ñu mën a def mooy que saret bi amul plaque d'immatriculation loolu moom pas yu état bi la parce que lépp loo xamante ne mooy moyen de locomotion war naa am plaque d'immatriculation pour ñu mën koo identifier ñu mën a identifier à la fois fas yi mën a identifier à la fois ñi koy dawal charretier bi maanaam bien que nu mu amee ay charretier yu bon yoo xamante ne dañuy sàcc dañuy agressé dañuy sàcc ferraille noonu la amee ay charretier yoo xamante ne dañuy daan seen bopp sans pour autant ñuy def loo xamante ne dina gaañ nit wala dina lor nit te ñooñu dañoo am devoir di leen protéger anam bi leen di protéger nag moo di ñu leen di identifier pour que lépp loo xamante ne dafa am ñu mën a xam ndax ñoom ñoo ko def am déet mel wi nag mooy nii ñiy def ñaawtee fi nag jamono ji nii ñoo ngi leen di wër ñoo ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo au maximum de personnes pour que ñu mën leen a identifier mën leen a jàpp ñoo ngi leen di laaj nag à travers les commentaires seen xalaat si vidéo bi sur ce mën nañu waxante ba beneen sur DK Dakar